فذكرت وذكرى تكادر لي على معيا ضيع لي اتم الحياة في حضرة الحليا يحاضرني في ريان وصدق قد أخلصه إلا الله يقدر لا الموت ولا ما نعيا لا إله إلا الله بي فايدو موي فايدو باي بي فايدو لو يكمو الله doxalin bu arab yi dëkke woon góppoon sa maram doole ren bi drak di fendi seen loxoy dëgg rek lañ doon suul fendi li ñuy suuxat ñi seeg jabar jaamur ñee naan sangara man di fitnaal yonent yàlla yi ñunu xiin ibrahim moussa insa yaamu xërëm góor gu masaan jur domb jigéen doo gërëm sa jabar gaskam muy dund di la xool ñaa ko xool fi la yem yërmaande daw na làqu mi ndee fi doon dunde dund safara ngi saafara jooju mbir tax na borom bi wàcce leen seen biir jëmm te xe yërmaandeek la fiir mouhammad rasulillah salallahu alayhi wa sallam ci mu dikkee goral na xel li xolloo xol li gis loo bët yi toll la jaami si kanam borom bi ak diini islaam bii diine si yàlla dum saxe sa xolli julit ñi si la jëmm mouhammad ibn abdallah làqu leeru rasulillahi bay fly di dem tusat ba cheikh tidiane imanul iman di dox si wilaya tarixa dijane jàng nañ si moom li gënt alquran muy fatiya ñu ngi lay jéggoola sa borom saa su nekk astafurlah nak nga jullee si yoon ti beg salaatul fatiya ñu ngi tudde baat bi gënt baat la ilaha illallah si jawtu kamal ba jëma jë làqoleer bay xotti uti kamal afrique slow jant dëkk bi sénégal gox bi kaw lax kooxe kan di doonu yàlla bakaru bokkaale te loolu mënta deñ di la jeexoloo si rasul yokko rasul mënta ne di la jeexoolo ko baañ naka la bàyyi mel ak moom romb samit ubbi junni mu jur li buñ dëkke woon julli ko woor gisuñu yàlla biñ koy defe mu doon suñu kump xam ko njëg soo ko jàmm ko jëfal si la jaam bi ko uutu bi deñ si kump feeñ doon cëmm isa dia nasurillahi wal fatxu noot cheytaane mu daal di faratu muy suuf mi defi jëm fi di ndax afwajan xadra ko seengoo xadda xaane madda xaani baay dala nga di ne dun nga tarek dalal fay du ndaw bi sa jëma ji làqo daw wetaay sa fay du ndaw bàyyi ñu géej ku du ndox mu si fay di daw la ilaha illa allah ma sigi seen benn jëm yërmaa bi dox di dem si jéeri gi mu ngi uyu si turu cheikhinu xayri may ñu loxo gén nañu teg ñu si tefesu mouhammad rasulillah ñu daal di tefesu taxawal julli bés bu njëkk bi ndimbalo carno alpha sow ñaareel bés bi gi nañ asaka ndimbalo carno omar sow ñetteel bés si lañ war a koor ak sàng babacar njaay baatu allahu lañu jël saxal ñu kësa akbar alif bi mu ju doon na njëkk mooy xot si laam bi am bu ñàkk jituwul kon xus beneen laam bi mooy tarex si yàlla kon sax si asa xeer bi jàngal sa tere bi si ba kan bu sel na bi ataka na jël job kaw sa raw na se dima amma ka de yokal bay bi fay Allah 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 Allah
Samuel, Yannou Soussède sa kaw, rest in peace. Goodbye, Omar Dia, Deputale Richie Abrahim, la maman koy djégé, yéna ko mom, wa kaw la Medina Bay, yéna ko mom, kay baña sen, ki moy soxna Khadija, bi toy xol, ak baqa la ilaha illallah, Moussa Fay, Yalla la bay fay, ak kep yu tuddi Yalla, Babacar Cham, ñom musu, yaw, Yalla Yalla fay. Me, I'll come.